procureur moo def lépp li nga xamante ni moom la war a def ci li nga xamante ni moom la ko yoon may moom la ko droit may ci sañ-sañam mooy nit wax si nit wala nit wax si réew mi loo xamante ni yéenuwul maanaam wala jaaduwul mu def si li nga xamante ni moom la ko yoon sant kooku li mu wax dafa ëpp li mu wax Ousmane Sonko daf ko tooñ Ousmane Sonko dafa nekk góor nekk jullit nekk bàyyi jàmmoor Ousmane Sonko 2019 ba léegi ñu koy yàq lu nekk wax lu nekk baat bu ñaaw ba ndëgën nag wax fa dëgg fa yàlla tamit dafa war a doy parce que Ousmane Sonko ab jullit la Ousmane Sonko nit ku baax la Ousmane Sonko li ma wér te wóor mooy bàyyi na fi ñoo xamante nii nee nañ ay doomi kilifa lañ yàlla xam na ne Ousmane Sonko moo leen gën a xam li yàlla suñu borom wax si fiqh si tawhid si lépp loo xamante ni téere la boo xamante ni dafay àtte sariya Ousmane Sonko moo leen ko gën a xam gën leen koo gëstu Ousmane Sonko jullit pire la jullit xàqan nit ku gëm yàlla instant yi fi mu toll tamit ñaata kilifa diine